أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن بسم الله الرحمن الرحيم yéen mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaar leen ci weeru tedd wi di weeru safar di atum 1445 ci gàddaay gi kon ñu ñëwaat ak yéen ak seen xasida matlabul fawzayni di xasida ak ñaan di xasida ak muslaay di xasida ak kun fayakun waaye di xasida goo xam ne sëriñ bi da ciy def li ñaan projet de société dëkk bu mu doon sanc bu tëdd du Tuubaa mu ci ñaan suñ borom ni mu bëgg mu mel ni lim fi bañ ak ñi fi dëkk ni mu bëgg ñu mel ni ba ñooña dëkk buñ man di dem yóbbaale fa seen Tuubaa di ko fa dund. kon tey di 26 août gaaw 2023 dëppook juróom-ñeenti fan ci weeru safar atum 1445 ci gàddaay gi kon tey ñu war a tàmbalee ci baytu yallaahu ya nasiru ya jalilu inni xaqirun mudimun zalilu waaye ñu indiwaat ak leeral ci baytu yi ñu doon wax ne waltaqi jusmaaniya fi xabril bila muy ñaan suñ boroom yàpp yaramam buñ ko defee ci biir suuf bum ràpp bum yàqu bu ci dara soppeeku loolu nag suñ boroom teral na ci yonente yi waaye ñeneen yu dul yonente yi bokk nañ ci ndax dafa am yoo xam ne nii yonente yi rek ñoo ko jagoo kenn fekku leen ci waaye bu dee ñu suul la ci biir bàmmeel suñ boroom wattu la saw yaram ba dara du ci soppeeku ñu baax ñeeg ñeneen ñi bokk nañ ci waaye ñeent yi may bëgg a wax yonente yi ñoo ca wéet bu njëkk bi mooy waxyu boo xam ne ni Jibril day wàcc ci yow muy message boo xam ne danga koy yóbbu ci jaam ñi loolu yonente yi ñoom rek ñoo ko jagoo waaye nag teewut Jibril ba tey day wàcc loolu sëriñ bi am na ko doon laaj ba mu tontu ko ca tontu yu leer nañ ñi waaye loolu du sabu waxtaan wi ñaareel bi mooy ne yonente yi seeni bët dana gëmm waaye seenu xol du nelaw ñetteel bi mooy bu ñuy faatu ñoom yonente yi suñu borom da leen tànnloo ndax dañoo bëgg a des ci àdduna wala dañoo bëgg a ñëw fekk si ko ci àllaaxira loolu suñu borom teral na ko yonente yi ñeenteel bi mooy ñoom yonente yi fiñ faatoo lañ leen suul yii nag ay may la waaye nag buñ fàtte ne yàlla ku am kàttan la kuy def lu ko soob la mën naa may ab jaamam lu ko soob waaye bu dee ci mbirum suñ boroom teraanga gu muy jox jaamam ñim gërëm loolu moom mën nañ cee wax ci lu jëm ci Sëriñ Tuubaa wane na ne fu bari suñ boroom teral na ko ci wattu aw yaramam waaye jégg na lool sax teral na ko bu génnee àdduna ba mënatuñ koo teg ak suñu bët mi ngi dëkkaaleeg yàlla li des ci àdduna 400 at ci di ñu andil njariñ di ñu dàqal lor nga xam day dëkkaaleeg suñu borom ci jalbu ak dafa kon yee loolu yeneen la ba ci tubaab yi sax demoon nañ fiñ jaar ak sëñ bi dem nañ ba xam ne kii c'est une personne extraordinaire nit koo xam ne ni néewaana lu ñu gis ku mel ne moom ndax fiñ jaar ak moom ci ay xeeti alak xeeti xorñañal xeeti lor mu mucc ci
xam nañ ne kii du nitu kese. moo tax sëñ Modou Moustapha taawam bu mat taaw ba bi mu ko indee Touba tubaab yi dañoo mujj def délégation ak naari libaane yi ñu nekkoon njaareem ngir ñëw ci sëñ Modou Moustapha sëñ Abdoulaye sax nee na fekk na jataay ba ngir ñu ne ko xam nañ ne Serigne Touba mii de aw yaramam dara du soppi ko te gis nañ ne crise bi ñëw na ci année 1930 la woon loolu te gis nañ ne bi mu jógee njaareem ba tey économie bi dafa daanu dañoo bëggoon daal tuxal jëmm ji ñi ñëpp xam ne ñëwaat na njaareem ndax yëf yi normalaat kon tubaab bi nga xam ne moo dim noonu sax loolu xamoon nañ ko waaye loolu duñ ci guddal kon ñu ñëw ci yallaahu yaa nasiru yaa jalilu inni xaqiirun mudimun zalilu kon képp kuy wéetal yàlla te topp ci ginnaaw Serigne Touba kenn waru laa gis ci laneen lu dul wéetal yàlla ndax bu dee wéetal yàlla sab sëriñ ji Serigne Touba moo ci jiitu ñëpp mën nañ ko tudde imaamul muwahhidin ñiy wéetal yàlla ñëpp mooy seen jiit Serigne Touba amut fenn foo ko mën a sikki ci wor ma jum war a wax jox yàlla te jox ko ko wor ma jum war a jox yoonu sallallahu alayhi wasallam te jotu ko jox ko wala wor ma ju yàlla yeyoo muy koy jox yoonu sallallahu alayhi wasallam loolu Serigne Touba kon foofu ñun ñëpp war nañ ko ci roy mu ne yàllaahu yow yàlla yaa nasiiru yow miy dimbalee yaa jaliilu yow mi nga xam ne yaa màgg bàkk na yàlla ci ak mat ba pare waaye ñëw ci boppam tuutal boppam ne inni naka man Serigne Touba xaqiirun ko xeebu la waaye yow yaay yàlla moo di mun ku ñàkk laa waaye yow yaay kiy dimbalee zalilun ku doyadi laa ku torox laa ñu jéggal ma ci baat bi waaye faaw ñu firi ko waaye ñun ñi ñoo torox yow yaay ku màgg gi man maay ku doyadi gi ku torox gi bi mu bàkk yàlla moo tax boo koy ñaan da nga koy bàkk kañ ko nga wan ne ko yow rekk fi ne man duma dara doog di ko ñaan loolu dafa bokk ci yi nga xam ne boo ci jaaree suñ borom bariwaa na lum lay gaaw may la nga bëgg bi mu bàkkee yàlla ne ko yow yaay yàlla yallaahu inni xaqirun man maay ko xeebu yaa nasir yow mi dimbalee inni man moo di mun maay ko ñàkki yaa jëlil yow yàlla mi màgg inni man zalilu maay ko torox ki fal tuxni nii bi ka wahab liyal arab bi man ala jumlata ujmin wa arab fal tuxni nii yàlla nga ma doylul bi ka ci yow mooy yàlla nga ma def bu ma soxlaal keneen ku dul yow yàlla nga ma jox loo xam ne du ma soxlaal keneen wahab te yàlla nga may lii ñeel ma al arab aajo jo sama aajo yàlla nga ma ko may bi man ci daraja yonente ba nga xam ne ala kawe na jumlata ujmin mbooleem ajam yi wa arab ak arab yi ajam mooy képp ku dul làkk arab mooy kuy làkk arab te ñaari yooyu nekk ne benn da ngay làkk arab wala nga làkk leneen lu arab kon nit ñi la bëgg a wax kon maa ngi lay ñaan sama aajo ji nga fajal ma ko nga jox ma loo xam du ma soxlaal kenn ci daraja yonente bi nga xam ne moo kawe arab yi ak ñu dul arab yi kooku mooy kan sayidina muhammadin baabil falaax wasilati ilayka fi nayli salaax sayidina sunu sang muhammadin muhammad baabil falaax kay buntu texe ga ku bëgg texe te jaaroo ko ci yonent sallallahu alayhi wasallam doo ko am kooku mooy kan wasilati sama sëriñ ilayka jëm ci yow fii nayli salaax ci am ak defaru ci am ak mbaax bu ma bëggee defaru bëgg ak mbaax fi ma koy jaare ba àgg ci yow ba am loolu mooy yonent sallallahu alayhi wasallam di sama sëriñ kon kuy teg yonante bi barab bu kawe ci ñun ñii la ko war a roye lépp luy suufeel yonent sallallahu alayhi wasallam wala luy suufeel suñu borom kenn waru koo gis ci taalib Serigne Touba ndax bu dee ci kenn rek lañu roy muy Serigne Touba moom mësu koo def te mësu koo jege kon ku koy def faneen nga koo jële waaye du ci am njàngaleem ginnaaw tudd na yonent sallallahu alayhi wasallam mu daal di julli ci moom wa salliyan wa salliman alayhi wa kulli man xadintama ilayhi wa salliyan yàlla nga julli bu ñu waxee julli
mooy yàlla nga dolli teraanga. wasaliman yàlla nga sëlmal, bu ñu waxee sëlmal mooy yàlla nga dolli wóolu, mooy sécurité xale yi ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. wa kulli man ak képp koo xam ne nii xadintama askanoona ilayhi jëm ci moom, képp ko askanoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek yàlla nga dolli teraanga yooyu ci moom ak sécurité boobu ci moom. waghfir zunubi wa taqabbal amali wali yahab xayra munan wa amali. waghfir yàlla nga jéggal zunubi samay bàkkaar, wa taqabbal yàlla nga nangu amali sama jëf. jëfkat bala ñu koo nangu da ngay set ci ay bàkkaar. moo tax sëriñ bi jiital ñaan suñ borom jéggal ko ciy bàkkaar, ginnaaw bi nag mu nangu jëfam. ndax jëf lu mu bëri te suñ borom nangu ko ab coono rek la, waaye lu mu néew te suñ borom nangu ko fay ga kenn xamul fu mu yem. boo ma nangulee sama jëf nag wali hab yàlla nga may léeñeel ma xayra mu nan ngën ji mébét, li ma bëgg la ca gën yàlla nga ma ko jox. waa amal ak yaakaar, li ma yaakaar ak li ma mébét la ca gën yàlla nga ma ko jox, ginnaaw boo ma jégalee samay bàkkaar nangul ma sama jëf. kon lim bëgg ci dëkk bi lépp ginnaaw bi mu toroxloo jëm ci suñ borom bàkk ko, ci la koy doog di ñaan, doog di wax lim bëgg ci dëkk bi. mu ñëw ne yaa man ala anil makaani wal arat inni saakinun huna wa bi marab. yaa man yow yàlla mi nga xam ne ala kawe na mooy dépassé na, anil makaani walif barab, suñ borom dépassé na barab. ñu naan suñ borom barab sàngam la ne, kon barab boobu moo ko ëmb. suñ borom wees na foofu. suñ borom nga naan mi ngi barab sàngam, suñ borom wees na foofu. wala arat ak arat mooy lu gaar, lu mel ne nga jékki-jékki daal toog, wala nga jékki-jékki daal taxaw, wala nga gàtt, wala nga ñool, wala nga xees, wala nga ñuul, wala nga yëngatu, wala nga dal. xam loolu dalaa gaar, circonstance bu la gaar la, c'est circonstanciel. suñ borom wees na loolu. suñ borom amut lu koy gaar ñu naan toog na, wala taxaw na, wala tëdd na, wala yëngatu na, wala dal na, wala ñuul na, wala xees na. yooyu di gaar doomu aadama du gaar suñ borom. suñ borom lépp daa dajendoo ci jëmmam. ñun nag da ngay nekk fii ab liir, màgg ba nekk booy, màgg ba nekk ngóor, ba nekk waxambaane, yooyu di la gaar, situation yooyu, circonstances yooyu amul ci suñ borom. moo tax sëñ Tuubaa naan ko yow mi nga xam ne dépassé nga di nekk ci barab, dépassé nga ay situation, ay circonstances, ay zuruuf di la gaar, yow mii laay bëgg a waxal. kon képp kuy wax diw naan ko yàlla la, da ngaa xamul ku yàlla. ndax diw ma nga naan yàlla la, wóor nga ne am na jëmm, mi ngi dox ci kaw suuf ndax aayoona suuf si, mi ngi lekk, mi ngi naan, am na baay, am na yaay. kon kuy wax diw yàlla nga, da ngaa yëpp diw moomu te xamoo ku yàlla. yàlla nekk na fi lu kenn xamul ci ay at, lu kenn xamul fu mu tàmbalee, doomu aadama doog di am, te moo fi des ba faaw. waaye nag suñu borom dafa màgg goo xam ne nii bu wàccee dara ci mbiram ci nit dafa ëppum xel, boo moyul da nga naan ko yàlla. loolu dal na leen ci nasaraan si. Isa leer gi nekk ci moom, muy dekkil ku faatu, di def ay kiimaan, bu laaleb loxoom ci dara mu wér, yooyu kawe na kawe goo xam ne ni boo xilluwul mën ngaa juum ne ko yàlla, te fekk soree na ak yàlla. yàlla mbiram moo demee noonu. moo tax nit ñi dañoo war a jàng tawxiid, xam kan mooy yàlla, lan mooy ay meloom, ba doo ko jaawale kenn. koo gis lum rëy lum màgg lu mbiram rëy lum xar baaxe lum weesu xel, du yàlla. Sëriñ Tuubaa nag loolu war na ci. Sëriñ Tuubaa mooy jaamu bi yàlla bi nga xam ne suñ boroom nangul na kom jaamam, di xaadimu rasul, di lu kenn xamul, di xar baax, di koo xam ne ni lim am kenn mësu koo am, kenn dootu ko am. ku mel na moom kenn dootu koo gis, ndax moo ko waxal ba mu misaali faata, ku mel na man faat na. waaye nag du yàlla. lam doon nag xamuñ ko, digganteem ak yàlla la ak yonent sallallahu alayhi wasallam, comme ni mu ko waxee. te Sëriñ Tuubaa moo ñu jàngal ne
lii dëgg ci murit bi mooy bala moo def dara na jàng tawhid te loolu am na murit yoo xam duñ ko def. am na ñoo xam ne nii dañuy topp sëñ Tuubaa ni mu ko yëge niñ ko yëge ñoom ak ni mu leen neexe waaye duñ topp sëriñ bi ni mu ko bëgg te sëriñ bi boo koy topp danaan la jaaral ni defal nii defal nii njëkkeel lii bala ngaa def lii bala ngaa sóobu defal lii yooyu yëpp lees war a jàng la. kon mu ne yaaman yow mi nga xam ne ala kawe na anil makaani walif barab wala arat ak arat inni naka man sëriñ Touba saaki nunu aji dëkk laa munaa fii ci Touba wa bii te nekk na ci man marat feebar man de maa ngi fii ci Touba dëkk fi lii rek ab sag la lii rek taraanga la ku toll ne sëriñ Touba ci maqaama fam toll ci boroomam ñun kenn xamu ko lim ëmb ci njariñ mu dëkk ak ñun fii ci dëkk bi kon dëkk ci dëkk bi rek martaba la martaba nag yàlla nañ ko yeeyoo ci mel na mu bëgg di def li mu bëgg mu ne waaye dama fee dëkk waaye dama amee feebar muy feebaru xol feebaru biir kon fakun anisi washfini min as-saqam hatta akuna saalikan xayra laqam kon fakun yàlla nga nekk anisi di aji wetli ma washfini te yàlla nga ma saafara min as-saqam ci ràgg gi mooy feebar bi hatta akuna ba ma nekk saalikan di aji sóobu xayra laqam ngën ji yoon suñ borom man de dama feebar sama feebari xol yi muy sikki bakkan ak sikki xol ak yépp yàlla nga ma ci saafara raxas ko ba mu set wicci boo ko raxasee ba mu set nag ma doog di sóobu yoon wi nga xam ne mooy sa yoon wi gën kon sóobu kenn mënu koo def te tërbiyewuñ la defaruñ la ba sa sikki yépp mu deñ kon moom mi ngi fee wan ne dëkk bii ma dëkk de nit bu fi ñëwee taq feebar dee soo war a faj feebar boobu tërbiye ko yar ko ba li baaxul ci moom lépp ñu génn ko doog di ko sóob ci yoonu yàlla ginnaaw moom moo waxe étape bii kon asama ku fi dëkk fii rek nga war a jaar waaye dëkk fi ba pare defaruwoo yëruwoo sikk ba pare bëgg a soobu loolu mënta ne war na la yoon wi yaa adlu yaa muzillu yaa may yuuminu anta mujiriya huna yaa muuminu yaa muzillu yaa adlu yow yàlla mi aji maandu yaa muzillu yow mi aji toroxal muzillu mooy safaanu muizzu mooy kii joxe kàttan di joxe teraanga ci topp gi nga koy topp di joxe toroxtaange ci mooy gi nga koy mooy mën nañ cee gën a yaatal ci baat bi xam naa dañ ko def ci suñ kii bii di ñëw muzillu tamit baat la boo xam ne nii moom la suñ boroom di jëfandikoo ngir nooyal koo xam ne dafa féttal lu nga nooyal ko ba mu nooy nipp moo tax ñi nga xam ne dañuy faral di jëfandikoo ilmul asrar turu yàlla wii di muzillu danañ ko jëfandikoo ngir képp kuy cëpp-cëppi di bajantu ñu nooyal la ba nga nooy nipp kon ñaari baat yii di turi suñ borom moom lay jëfandikoo di ñaan li muy bëgg a ñaan mun la yaa adlu yow yàlla miy aji maandu yaa muzillu yow yàlla miy aji toroxal yaa man yow yàlla mi nga xam ne yóominu dana wóoluloo ante yow mu jiree yaay aji xet li sama xunaa fii yaa moom yow yàlla miy aji wóoluloo yow yàlla mi nga xam ne koo jox sécurité mu am sécurité man de maa ngi fii ci Touba di sàkku nga xet li ma te may ma sécurité fa abadan kun mumini yaazal jalaal min kulli suuin wa azabin wa dolal fa abadan faw kun nekkal mumini di aji wóoluloo ma yaazal jalaal yow yàlla mi boroomu màgg min kulli suuin ci lépp lu ñaaw wa azabin ak mbugal wa dalal ak réer sànkute faw daal fii ci sama dëkk bi ci Touba yàlla nga ma jox sécurité ci yi may bëgg a wax muy lu ñaaw
mbugal ak sànkute. yaa man ala an zawjatin wa an walad xot nii wa xot jamia ahli del balad. yaa man yow yàlla mi nga xam ne ala kawe na dépassé nga an zawjatin walif soxna, ndax soxna day mel ne da nga koo aajowoo te suñ borom aajowoo dara. wa an walad ak ci doom, ndax doom bala nga koo am faaw nga am soxna. suñ borom nag dépassé na di am soxna, dépassé na di am doom. mattaxasa saaxibatan wala walada, amul àndandoo bu jigéen, amul doom. xanaa kay ñi réer ñoo koy wutal doom di ko wutal soxna, waaye kawe na loolu, dépassé na loolu. yow suñ borom moomu nag xot nii yàlla nga ma peeg, waxut yàlla nga peeg jamia ahli zil balad mbooleem waa dëkk bii di Touba. yow suñ borom mi nga xam ne dépassé nga di am soxna, dépassé nga di am doom, yàlla nga ma peeg mooy wër ma pelek ba nga xam ne dara du mën a agsi ci man ci lu bon wala luy lore. yàlla nga ma peeg ni ab miir di def, am da ngay miire ba mu wër ba nga xam ne dara du ci mën a dugg. yàlla nga ma peege noonu. kon yàlla nga nekk sama ñag. kon suñ boroom suñ sëriñ bi suñ boroom la ñagi dëkk bi ak ñi nekk ci dëkk bi, ba nga xam ne dara du mën a jóge ci àll ba dugg ci ñoom. waaye nag dara mën naa dugg bëtti ci biir nag, loolu moom ñoom ñooy góorgóorlu seen góorgóorlu bopp. kon daal mi ngi ñaan suñ boroom mu peeg ko, aar ko moog waa dëkk bi. wajal ilahi maskani tuuba abad misla smiha bi jaahi xayri man abad. wajal yàlla nga def ilahi yow sama boroom maskani sama dëkkuwaay tuuba abad faw misla smiha mu mel ne aw turam bi jaahi xayri man ci daraje yi ngën ji ka nga xam ne abad jaamono. yow sama boroom maa ngi lay ñaan sama dëkk bii di Touba nga def ko mu mel ne turam wa ci daraje yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne képp kuy jaamu yàlla moo la gën. Touba nag mu ak garab la gu nekk àjjana, nga xam ne ker gi boo ci doon dox man ngaa dox lu tolloog téeméeri at te ker gi du jeex. garab googu yére yi nga xam ne waa àjjana moom la ñu sol ci garab googu lay jóge. ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn waaye da koo mas a wax ne ko yaa rasulallah maa tuuba, yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam lan mooy tuuba. yonente bi ne ko shajaratun fil jannati masiratu mi'ati sana siyaabu ahlil janna taxruju min akmaamiha. mu ne ko Touba de garab la gu nekk ci àjjana goo xam ne nii boo doon dox ci ron keram da nga dox lu toll ne téeméeri at. mbubbi waa àjjana ci garab googu lay jóge. ba tey tamit ci jannatul firdaws la ne. fruit yi dana ci jóge lu mel ne xeeti raisin. maanaam cëggi raisin yi, cëgg fruit ya fa ne, cëgg yi nañ gudde mi ngi mel ne baaxooñ bu gaaw lool di naaw lu tolloog weer ta du taxaw. cëgg yee noonu la gudde. ku xam raisin dafa nga dem ab car ci lay ne, raisin yi ñàppaloo ci car bi, loolu mooy cëgg. cëgg ya nag ya nekk ca garab googee guddaay ba mi ngi mel ne baaxooñ bu gaaw buy naaw lu tolloog weer ta taxawut. am na benn sàmm bu mas a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow sa déeg bi ngay wax nit ñi ne bu yowmal xiyaamee dañ ciy naan, déeg ba nu mu demee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam addis bu gudd la nag.
yonent salaam di ko nettali ba sàmm bi ne ko waaw yow yonente bi tuubaa googu ngay wax garabu tuubaa googu ndax am nay fruit mu ne ko waaw mu ne ko am na garab gu fa nekk gu ñu wax tuubaa mu ne ko ban ci suñ garab yi lay nuróol mu ne ko amul benn garab bu mu nuróol ci suñ garab yi mu ne ko ndax dem nga Saam mu ne ko bu dee dem nga Saam de am na garab gu nekk Saam mooy Syrie tey mu ne ko lu xaw a nuru koko la ci benn peer ci la taxaw benn bant la waaye nag boo demee ba ca kaw nag day tasaaroo nga xam ne cari garab gi fi ne kër yu ne ci këri àjjana yi cari dana fa dem yoonu salaam di ko waxal ci garabu Tuuba loo xam ne xam naa duñ ko mën a matal waaye pour wax la ne rek jàmm ja am foofa nosu ga fa am sécurité ba fa am loolu lépp lay bëgg lu mel noonu am ci dëkkam bii di Touba kon ñun àggaguñ fañ jëm kon dese nañ ba tey ñëw na ci hadiis yoonu sallallahu alayhi wasallam ne Touba liman ra'ani wa amana bii wa Touba liman lam yarani wa amana bii yoonu sallallahu alayhi wasallam benn bis dafa wax ne Touba liman ra'ani wa amana bii benn yoon la ko wax Touba mooy garab googu xéewal yooyu ñeel na ku ma gis gëm ma benn yoon la wax loolu waaye bi mu ne Touba liman lam yarani wa amana bii juróom-ñaari yoon la ko wax Touba de ñeel na ki nga xam ne mësuma teg bët waaye damaa gëm am na beneen hadiis boo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam danaan Touba liman hudiya lil islaami wa kaana ayshuhu kafaafan wa qana Touba de ñeel na ki nga xam ne dafa gindiku ci lislaam di dund akuk doylu ba tey yoonu saa sa waxaan na beneen hadiis ne Touba liman tooba kasbuhu wa saluhat sariratuhu wa karumat alaniyatuhu wa azala an innaasi sharrahu Touba liman amila bi ilmihi wa anfaqa min maalihi wa amsaka alfadla min xawlihi te Touba de ñeel na ki nga xam ne li mi fàggu lu lew la biiram day baax biteem day baax nga xam ne biteem ku ko gis bëgg a jaxasoog moom waaye ku jaxasoog moom danga ko bëgg ndax baax ga Touba tamit ñeel na ki nga xam ne aw ayam dana fexe bu dem ci nit ñi Touba ñeel na ki nga xam ne day jëfe xam-xamam Touba ñeel na ki nga xam ne day dépassé alalam ci yoonu yàlla Touba ñeel na ki nga xam ne buy wax lépp lu cay caaxaan du ca jëm jëlee leen ci Aïcha mu ne Touba liman wajada fi saxifatihi istighfaran kathira Touba de ñeel na ki nga xam ne buñ ubbee téeréem yowmal xiyaam dañ cay fekk ne kii kat daana wax astaghfirullah lu bëree bëri ci baatu astaghfirullah nag boobu sëriñ bi defal nañu xasida boo xam ne nii mi ngi ko tënke astaghfirullah bihi di xasida boo xam ne nii bu mat a bëri la jàng la wax nañ ne sax sëriñ bi daana wax ne bu ngeen di tàmbale jëf ju baax lu mel ne zikar wala jàng alquran na ngeen tàmbalee jàng xasida boobu di astaghfirullah bihi ma nga tàmbalee ci astaghfirullah al-azim wa atub ilayhi min dawahirin wa min ghuyub jële naa ci mag
mu jëlee ci sëñ Abdul Xaadir mu ne ñaaw njort dëgg mooy ngay jàng xasiida boobu ba pare jàpp ne jéggaluñ la. xasiida bu gaaw ci njéggal la. am na menn mbokk moo xam ne nii dafa mas a dugg xalwa ay fan di liggéey astaghfirullah lu ma téeméeri junni ak juróom fukk. bi mu ko defee ba àggal tëdd ñu ne ko istighfar bii nga doon def de barkeel na yàlla nangu na ko waaye nag xasiida ak astaghfirullah bii moo ko ëpp doole foofu. kon loolu lañ doon wax ci garab googu nga xam ne xéewali neen la, teraangay kese la, jàmm kese la. garab googu nag la sëriñ bi ñaan dëkkam bii mel ne garab googee. ñëw na ci alxuraan ne Tuubaa ñi ko moom mooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey jëf-jëf yu baax. ginnaaw tudd na yonent sallallahu alayhi wasallam nag mu julli ci moom wa salliyan alayhi afdala salaat wa alihi wa sahbihi zawi salaat. wa salliyan yàlla nga julli alayhi ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam afdala salaat ngën ji xéewal, ngën ji julli. yàlla nga julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam ngën ji julli. yàlla nga dolli teraanga yonent sallallahu alayhi wasallam ngën ji dolli teraanga. wa alihi ak waa këram wa sahbihi ak i sahabaam zawi silaat ñey boroomi xéewal. kon gis nga sëriñ bi nim fonke dëkk bi, gis nga gis bu kawe ba mu am garab gi nga xam ne ñëpp moom la ñu mébét. képp ku dem àjjana faaw keroog garab ga keral la. moom foofu lay visé, foofu la teg bëtam. kon war nañoo jàngat garab googu, jàngat ko bu wér, ñu xam ne faaw la sëriñ bi ñaan dana am. kon nag képp ku dox jëm ca na nga xam ne yaa ngi dox ci li neex sëriñ bi. képp kuy tax jàmm joojoog li sëriñ bi bëgg loola du am, xamal ne yaa ngi dox ci sa alkande. danga cay weeroo rek toroxe ca waaye doo am la nga bëgg. kon loolu moo nekkoon seen xasida Matlabul Fawzayni tey nekkoon juróom-benneelu xaaj bi, ngeen àndoon kook seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor di ñaan suñu borom li tax mu koy def ngir am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa suñu borom defal ko ko ak képp koo xam ne ni yaa ngi tasaare njàngale mi. kon incha allah suñ juróom-ñaareelu xaaj danañ ñëw ci sëriñ bi ñaanal lim ñaanal ñi koy liggéeyal ak ñi koy ziyaare ak ñi koy bëgg ak yu demee noonu, ak tabaxam bi yim ci wax yépp ci ay ngëneel ak i teraanga. jërë ngeen jëf. maam Cerno jënn jëmm la